ah mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam dangaa foowe sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yi 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. waaye suñu xel gën naa dal keroog bi ñu nekkoo ci pouvoir bi ba noppi di continuer di def li ñu daan def bu doon Macky Sall xam ngeen ne campagne nag keesu état bi yëpp bu doon Macky campagne na ko waaye waa ji na du ko laal du ko jege gars yi waa ji jàngale waat na lii rek daf lii kii patriote la daan ne Pastef lañ daan def ba agsi ci nguur gi dañ koy continuer cheikh bi nañ leen xalaat loolu lii kenn mësu ko def Sénégal moo tax Sonko mooy patriote ñu ngi koy ñaanal yàlla mu woyafal yan bi moom président Diomaye Faye ba ñu yeggale incha allah waaw loolu ñëpp ci kontaan ndax Sonko bu soxlaa ku soxla ñàkk xam nga Cheikh Bara dane woon du falu ñu ne ko yow doo fal sa bopp di Sonko ne ko kaay falu na falu tane ni ko waaj wax te ne kii rek te wëyal rek yow dañu gis ñu investir ko ci liste yi moo waraloon suñu teewaay fii tey ñu fas yéene nag jàppale ko à ce que mu am une majorité absolue à l'Assemblée nationale parce que tamit pour que mu mën a wéyal liggéey bi nga xamante ni sumb na ko. voilà mais par rapport ak situation bi nga xam ne ni am na ci biir réew mi jamono bi ci wàllu politique c'est pas bëriwul lu ñuy gis un artiste mu am benn position bu claire lan moo waral cette motivation là ba nga mën a taxaw affiché wu wane nga kat ñi nga àndal. waaw xam nga tout d'abord xam nga Ousmane Sonko man dafa nekk nit koo xamante ni ku Afrique yëpp di tiitaroo man mu jege ma man bokk ak man réew mi yamul ci loolu ñu bokk li nga xamante ni moom mooy mën naa wax ay mbokk ndax ku ñu Alaaji Rawaan Ngom wax dëgg neex yàlla radiyallahu taala anhu ni Ndar kon yaakaar naa wax dëgg neex yàlla tey jii jàppale kooku ci jikkoom bu rafet ci am yéenam bu rafet ci réew mi wax dëgg neex yàlla nit warul di ànd ak moom sax di ruus wala muy jéem a am lu muy xalaat ñun wax dëgg neex yàlla réew mi nu am rawatina koo xamante ni jàmbaar fàq tëdd la te it wane na ko fierté Afrique nag boobu nag wax dëgg neex yàlla balay ñeneen di ma ci jiitu man ma jiitu leen ci wax dëgg neex yàlla loolu rek la waaw ay waay jaajëf ku ci ne la ne si sa gafa nga rocci def parce que dafa woote ni nañu def ba jël nguur nañ ko defee ba wëyal nguur waaw parce que boo gisee américain bi dafay wax toujours the way you get to the power make sure you stay the same way for you to be able to stay in the power because at the moment that you stop doing the things that get you to the power you gotta start counting the day for you to be out of power mooy li la indi ba ci nguur na nga fexe ba na nga ko sàmm boo nekkee ci nguur ndax bés boo ko bàyyee commencé lu wàññi bés boobu nga ko bàyyee commencé lu wàññi say bésu génn ci nguur te yàlla dafa def ni dañ fay def lu fi kenn defut mooy say militant nga ne leen kaa leen bokk ñu ne lan ñu ne la bokk naa nga ne ko déedéet mu ne dama bëgg yéen ngeen ñëw ànd ak man ñu defar Sénégal buñ koy defar kenn ku ci ne sa dërëm ak sa dërëm jaaykatu boutique bi jaaykatu gerte bi ménagère bi ki nga xamante ne sax amul liggéey di fortaatu ba jëm nag ba ki nga xamante ne dañ koy fay si li nga xamante ne mooy l'argent du contribuable donc loolu rek war na dal xel te war na mën a yóbbu vision bi fu sori ndax defarum Sénégal du benn nit a koy def ñëppay ànd def ko raison pour laquelle tey ngeen gis ñëpp ñëw donc mobilisation boobu mi ngi déparé ci kenn am xalaat bokk ko nit yooyu def benn projet sénégalais yi ñu jaay ko sénégalais yi jënd ko 54% ci 100 tey ñu jëm ci yeneen jongante yoo xam ne daf ñuy ñoŋal li nga xamante ne mooy li ñuy wax asseoir ce pouvoir
mooy législature parce que gagné nañ magistrature suprême ca fee nga xam ne mooy élection présidentielle tey ñu jëm ci li nga xam ne mooy législature parce que dañ koy soxla pour mën a légiférer des lois pour mën a doxal tey la Sénégal gën a soxlawaat ay doomam li ñu mobiliser woon démb tey la ñu gën a soxlawaat mobiliser li ñu defoon démb mu baax tey la ñu gën a soxla ñu defar ko mu gën a baax parce que li ñu bëgg ci Sénégal du benn fan lañ koy def du ñaari fan lañ koy def raison pour laquelle du benn nit moo koy def du ñaari nit ñoo koy def ñëppay ànd def ko ñu ànd ci ak lan inna allaha ma sabirin sabar non kii kay wax na lépp moo tax teelu ñu ñëw mais comme kilifa gaa ngi ñëw te kilifa gii ku tedd la ku sell la dañ koy jiitu defaral ko béréb bi ba mu baax moom mu ñëw ci yar bi ci teggin bi ak macha allah ci sellin bi ñëw rek la mu daan def mu def ko. militants yi sax yëngatuwuñu dañoo ñëw ak civilisé ñëw taal di toog dal ànd ak ambiance. loolu mooy Pastef Pastef c'est la discipline Pastef c'est la courtoisie dëgg la nag ku ñu cuq ñu jug dañuy xeex mais bu weesoo xeex on respecte tout le monde on respecte tous les Sénégalais duñu saaga duñu xuloo toog discipline xaar suñu leader mu ñëw mu wax ak Sénégalais yi ñu ñibbi le 17 dans 3 ou 4 jours ñu commencé la campagne électorale le 17 waaw ku mun sa morom duma rek coow li jaru ko. mu ngi noonu ayca on se donne rendez-vous fi nga xamante ne rek moom mooy si biir fi nga xamante ne moom mooy borom Ndakaaru kan moom micro bi borom Ndakaaru Pascal gis ngeen ñu nee na rek Bon galop. ndeysaan waaw xaaral ma woo Mamour Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.